bul fàtte bu sabone te bësaale cloche bi ba bépp vidéo bu ñu dugal nga mën koo gis. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi tey dal leen bëgg na jàngal nan ngeen di def ba diglu bépp rajo boo xamante moom ngeen bëgg a diglu ci àddina bépp. njëkk loolu nag noo ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi, boo leen mënee bës j'aime ngeen bës ko, boo leen ko mënee partagé tamit te am jot te mu yitteel leen gis ne jariñ na leen ngeen abonné ci te partagé ko. bismillah ñu dem ci. bon application bi moo nekk nii rajo Garden. su ma demee daal def rajo Garden moo nekk nii. su ma defee ouvrir, njëkk may def ouvrir nag damay taal sama données GPS, maanaam lii mel ne ab tomb nii localisation lañ ci bind. nga def ouvrir, boo defee ouvrir nga xaar tuuti mu andi la golob bi, suuf si mbooleem rajo ci àdduna bi te ma doon rajo populaire xëy na, waaw rajo bu mën a doon daal, même sa rajo yi nga xam si mu nekk sa réew sax da koy feeñalaale. mi ngi aaju woon nag ci sa connexion, lay tegu. waaw da ngeen a xaar tuuti connexion bi wër tuuti. léegi bu ñëwee exemple mi ngi nii. léegi su ma bëggee dem ci su ma ñëwee fii ci Neville da ngeen xaar tuuti ak yeneen ba ci rajo Touba yi, rajo Dakar. bul fàtte bu sabone te bësaale cloche bi ba bépp vidéo bu ñu dugal nga mën koo gis.